salaamaaleykum mbokk yi kon ñu dellu siwaat ci suñu xaaju ñaareel suñu jotaayu fahal mi mudakkir ñu tolloon tey ci aaya bi nga xam ne moo nekk ci suuratul xujuraat ci fukkeelu aaya ak ñaar mu yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa ñu toppoon ko ak yéen suñu boroom di ca leeral def gi ñu def ñu nekk ay peuple ak i xeet waaye wane ne ngëneel nag nekkul rekk ci xeet wu gën moroomam wala ku gën moroomam ngir deretam wala ku gën moroomam ngir der bu weex baa bu ñuul wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu andi woon nañ ci ay leeral mu wane rek nag ne inna akramakum indallahi atqaakum ki gën a tedd fa yéen ca sun boroom muy fa tedd nga amee njariñ mooy ki gën a ragal yàlla ci yéen kon ku gën rek ci jikko ci lay gëne moroomam waaye du ko gëne ci der bu weex baa bu ñuul du ko gën ci deret muy fu mu bokk tedd nga itam ci ragal yàlla rek lay doon ku la gën a ragal yàlla rek daal di lay gën ragal yàlla muy taqwallahi moom it buñ ko waxee mooy rek jëfe santaane yi sun borom yi te yàlla tax moytu ay tereem itam te yàlla tax mooy taqwallahi mooy wekk sun borom weggu jëfe ay ndigalam donte sax diis na ci sa bakkan moytu itam ay tereem donte sa bakkan bëgg na ko foofu fi la ragal yàlla nekk te itam fi la tedd nga nekk fi la ngëneel nekk Sëriñ Tuubaa wax nañu ko ci Nahju Qadaa Alxaaji ne li nit di gën nit mooy xam ak jëfe te mooy jëfe ndigal ak bàyyi tere yu faddilu man fuddila la min jihatil ansaabi li abin wa ummin ku gën rek nee na ci loolu la gënee waaye sëriñ bi nee na kenn gënul moroomam ci kaw askanam te loolu alxuraan moo ko njëkk dajji ndax xam nañ kan mooy sunu maam Ibrahima alayhi salaam waaye xam nañ kan mooy baayam bi ko jur su deret doon tax nit gën moroomam kon waajuru sun maam Ibrahima duñ ko féetale fañ ko féetale muy ñàkk gëm yàlla ba bu ko njéggalul yàlla dabut day dem sawara su deret doon tax nit gën moroomam doomu yonent yàlla nooxin alayhi salaam du dem sawara te bu ko njéggalul yàlla dawut mën naa dem sawara su deret doon tax nit gën ay moroom aboo jahlin alquran du wàcce tabat yada ci kawam kon alquran moo ñu njëkk wan ne deret moom fii rekk la yam deret moom fii rekk la yam dafa am loo xam ne léeg-léeg day naqaree waxtaane ndax soo koy waxtaane rek ki gàtt xel day daal di jàpp ne daa am loo ci jublu wala loo jubloo suufeel te fekk du loolu xam-xam moo tëdde noonu bis bu set ak dars ba ngay indi rek te la ñëw rek ngay mën a wax te alquran nag moom moo bàyyiwul dara te it li alquran wax itam moom mooy dëgg nit gënul nit ci deretam loolu ku ko fas juum nga ku ko fas rek juum nga nit gënul nit ci kaw deretam Sëriñ Tuubaa jàngal nañu ko alquran wax wan nañu ko Sayidna Ali waxoon na ko annaasu min jihati tamsili akfaawun ndax abuhumu aadamu wal ummu hawa ñëwoon na nit ñëpp boo leen xool ci wet ay nawle rekk lañ ndax benn bàyyi lañ am muy aadama ak wenn waajur muy hawa kon bu ngëneel amee ci diggante bi rek jikko la ak pas-pas waaye du deret dem na ba ne fa in atayta bi faxrin min sawi xasabin kon yu faaxiruna bihi fatiin wal maaw waaye mais kenn ku la dikkal di ndamu ci sa kaw di la jaay yax bu rëy wala deret kon day lañuy ndamoo du dara lu dul ban ak suuf rekk lay doon am na ku wàcc soxnaam ci anam gu jaaduwul
bi mbokk yi ñëwee di waxtaan ak moom doon xool sax nuñ ko defaraate yu mel noonu ma leen maanaam yéen moom lu mën a xew na ngeen sant yàlla rek te xam ne sedd nañ leen ci deret ji nii mel ni léegi daal deret ji moom lu ñuy commerce la wala yu mel noonu loolu mooy lan leerug yàlla gi nga xam ne moo tax nit ñi di topp nit yàlla yi ak di topp yonent yi loolu doon deret rek joxuloo ko looy jëfal sa borom la subhaanahu wa taala door koo mën a am moo tax Cheikh Amadou Bamba suñu sëriñ ba mu dajalee lenn ci ay mbokkam kenn ku ne ci ñooña mbokkam la am na fu mu ko féete te la wax mooy ëmma rak ëmma jarbaat lim ña fa toogoon ci anam lam war a bokkee ñu wan leen ne li fi nekk leerug yàlla la koo xam ne jëf rek mooy tax nit ki jot ci waaye du loo xam ne maanaam deret la koy jox deret nag ju sell daf lay jox isti'daat day tax maanaam yow mu mel ne boo góorgóoroon ci lu baax rek baax daf lay yomb waaw waaye nag tikkiwul ne rek bokk fu baax rek di daal di tax nga baax déedéet bokk fu baax na ko sëriñ bi leer la woon rek maanaam màndargam ne boo bayee mën a am meññant mu baax rek la tos la rek waaw day màndargaal ne boo góorgóorloo rek lu baax mën na laa yomb sunu boroom ba mu nattoo sunu maam Ibrahima ca natt yooyu ba gis ne ku mat la ku mat njiit la bam ne ko inni jaa'iluka linnaasi imaaman sunu maam Ibrahima ci mbaaxam ak yërmandeem ju bari ak xëram dafa tax mu ne ko min durriyati sunu boroom ne ko déedéet ndax laa yanaalu ahdi az-zaalimiin njiit moom ku ko mat rek lañ koy def te tekkiwul ne sa sët yépp rek ñooy jub kon dafa am loo xam ne rek toppul deret rek di dem mooy li ma doon junj rek ci li nga xam ne mooy umma wala xawmu wala ahlu gis nga alquran ne inna ibrahima kaana ummatan qaanitan lillah ibrahim umma la yonente yi de sun maam aadama wala yonent yàlla nooxin ba ci imran ba ci yonent yàlla ibrahim ba ci yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam ñoom ñëpp ay umma lañ kenn ku ci ne daa misaaloo garab goo xam ne yàlla da ko def mu nekk meññeent mu barkeel garab goo xam ne daa génni meññeent mu barkeel nga xam ne nooxin umma la ibrahim umma la ba ci yonent yàlla muhammad sax umma la ku ci ne rek meññeent suñ borom daf laa misaale garab goo xam ne gu barkeel la gu am meññeent mu barkeel la ndax sun maam ibrahima moomu yàlla ne umma la teewul nga fekk baayam ci biir ak nam ko wane ginnaaw ànd ak yéefare ña wedd yàlla kooku buñ waxatee ahlu bokkul suñ ne ahlu rek génn na ak li muy doon baayam suñ ne umma la baa xaw ma nag moom mi ngi fi waaye buñ ne ahlu rek bokkatul ndax ahlu moom mooy ñi la topp ci pas-pas ci gëm yàlla ak wéetal yàlla yonent yàlla noohin alayhi salaatu wasalaam buñ ne umma nooxin boobu ci njëlbeen mënoo cee génne doom ji waaye boo ne ahlu rek bokkatul moo tax ba ko suñ borom di labal bam ne yàlla kat sama doom la te yaa ne woon danga ma musal maak sama njaboot suñ borom daf ne ko innahu laysa min ahlik bokkul ci sa ñoñ ndax ahlu mooy ñi nga xam ne dañ laa rejoindre ci pas-pas ñi la fekk si ci gëm-gëm ci gëm yàlla ak wéetal yàlla ñooy ahlu nii xawmu moom dafa mel ni rek nga ne an naasu bu dee naasu nag dafa yaatu ndax daa daj mboolem nit ñëpp ci kaw suuf waaye bi nga dikkee yàlla yónni la te jotiwoo ci kaw suuf fépp itam boo nee xawmu rek mooy mboolem la sa kàddu jote mooy ba nga ñëwee di wooteel yàlla yónni la ngay ab yorante mboolem fu sa kàddu jote rek di mbooloo moo xam ne mën ngaa egg ci ñoom jëflante ñoom woo leen ci dëgg njub rek ñooñu mën nañ la tudd ci xawmu ñu aju ci saw nit ñi nga xam ne war nga leen a woo ngir gindi leen ni suñ borom di tudde yonente yi ne yónni naa diw ilaa xawmihi ci aw nitam xawmu day romb rek ñi nga bokkal ci deret ba jàll ci mboolem ñi sa kàddu mën a jot ci li la wër waaye nag biir xawmu boobu ñi la fekk si ca pas-pas ñooy dugg ci li nga xam ne moom mooy ahlu nga xam ne ñooy sa doomi xol ñooy yow dëgg-dëgg mooy ñu nga bokkal pas-pas moo tax léegi boo demee ci
yonent yàlla nooxin da ngay fekk ci biir ummam ay benn benn yoo xam ne duñ mel nañ war a mel ñooñu buñ ne ahlu rek ñu rot ba demee ci ibrahima alayhi salaatu wasalaam da ngay fekk ay benn benn ci biir yoo xam ne meluñ nañu war a mel ndax gëmuñ yàlla waaye ñooñu buñ ne ahlu rek bokkatuñ boo ñëwee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu nga fay fekk ndax boo ne ahlu rek aboo jahlin bokkul même Cheikh Ahmadou Bamba sax fi mu ne dañ mënees na ko tudde umma ndax dafa bokk ci garab yu barkeel yooyu nga xam ne yàlla daf leen feeñal ci kaw suuf ba noppi def ñoom meññent mu barkeel te yaatu waaye ci biir meññent mu yaatu mu barkeel moom itam gàncax gu ca gooy yàqu rek bokkutul ndax buñ ne ahlu rek mu rot te sëñ bi wax na ko nee na kenn ku ne la nga baaxle laa bokk ak yow la nga baaxle laa bokk ak yow loolu mooy ahlu maanaam kam mel na war a mel kooku moo doon doomi xolam dëgg-dëgg mbir yi li ñuy topp ci yonente di ko topp ci nit yàlla loolu leer la leerug suñu borom subhanahu wa taala la ñuy xeeñtu di ko wut ci gaa yàlla yi ak yonente yi waaye du deret soo doon deret kenn ku ne toog këram te boo xoolee ña dikkuloon yonente yi ak fuñ mën a bokk bañ dikkee te gëm yàlla te wéetal yàlla te jaamu yàlla te saabal yàlla dañ faa jële leer xool yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu fekkoon tey xam nga taarix nga xool façon nit yi ko dikkal ak biñ ñëwee ci pas-pas positif lañ jëlee ci moom xoolal Bilaal fan la jaar ba tibb leerug suñu borom subhanahu wa taala ci rasulullahi xoolal Salmaanul Faris fan la jóge ba ñëw ba jariñ ci leer googu nga xool Cheikh Amadou Bamba ñi ko toppoon mag ñi kenn ku nekk ak fam bàyyi ko ak gox bam jóge te bam ñëwee ci sëriñ bi te dëggal feeñal pas-pas positif ni mu amee leeru yàlla ci sëriñ bi ba nga xam ne day mujj nañuy tudde mbooloo ci ñu sant Mbàkke te bokk ak sëriñ bi noonu ngay fekkee ay mbooloo ca ña nga xam ne bokkut ak ñoom sant bokkut ak ñoom deret waaye pas-pas moo leen boole woon leeru yàlla yëkkati woon leen bañ amee ko ci moom lii topp deret di dem mooy worma mooy foo ko fekk nga wormaal ko foo ko fekk nga teral ko waaye leeru yàlla moom dañ koy sàkku rek sàkku ko képp mooy tax nga am ko léeg-léeg nga fekk ñoo xam ne ak fuñ mën a bokk rek bëggoo di ñoom mukk te léeg-léeg nga fekk ku sori ci bokk te boo sañoon tey suba ngay moom ngir jikko yu rafet yoo gis ci moom ak mbaax gu nekk ci moom loolu mooy li ñuy wut loolu la ñuy xeeñtu mooy leeru yàlla ak njub fi mu ne yii day naqaree sax waxtaane wax dëgg yàlla ndax saa boo koy wax nii ngir leeral ki nga xam ne daa bokk ci askan wu yëkkatiku te milut na war a mel day am lu ko naqari ndax léegi day gis ne moom ngay waxal te day jàpp ne sax danga koo bañ a tax ngay wax te fekk sax yow waxoo ak moom dafa fekk alxuraan moo ñëw ba egsi ci rek nga war koo leeral waaye fi mu ne ki bokk ci askan woo xam ne tey wu njëkkati la te doon nit ku sàggan melul na war a mel fi mu ne day defee ne moom ngay waxal te day defee ne danga koo bañ day defee ne danga koo iñaane fekk yow sa yónniwul ci moom te itam waxoo ak moom alquran moo ko wax nga war koo leeral te waroo ci nëbb dara inna akramakum indallahi atqaakum ki gën a tedd fa sun borom subhanahu wa taala mooy ki gën a ragal yàlla te ragal yàlla mooy nangoo jëfe ndigali sun borom yi te yàlla tax nangoo bàyyi ay tereem te yàlla tax bu fekkee deret daf laa booleeg nitu yàlla te nanguwoo jaamu yàlla nanguwoo sàbbaal yàlla aw xottu képp ngay doon jaamu deret moom baaxul nañ jaamu rek yàlla nañ doon rek jaami yàlla li tax ma koy wax fi ne nit day doxi pas-pas bu mel noonu nga xam ne du ko xam waaw worma nag moom mooy li nga xam ne moom moo am solo tey lépp lu yàlla wormaal danga ko war a wormaal fi mu ne ñun tey bu ñu fekkoon kilifa mu toog dañuy ñëw nuyu ko su jootal ko jox ko worma ji ko yàlla jox waaye nag ci xam-xam lañ ko defee maanaam defuñ ko ci réer wala def ko ci kaw ngir deretam déedéet dañ koy def ngir wormaal kilifa gi nga xam ne ci la askanoo nitu yàlla ki nga xam ne ci la askanoo
ci deretam te war may saahir jooju ñu war koo lawal ci moom ngir bokk gi liñ naan wa alihi wa sahbihi loolu laay topp waaye du ma ko def man ci cadre gëm-gëmu ne li may màggal daane ci deret déedéet booba damay def worma joo xam ne dama ko tàmbalee ci kaw gis ne kii mbokkum deretama ma jox ko worma ji ko yàlla jox waaye nag defuma ko ci kaw jàpp ne li may jariñ daane ci jëmmi deretam muy jëmmam loolu nag fi mu ne ñu bari dañ ci dul am ak teqale nii loolu moo tax ñu koy leeral fi mu ne nii maanaam waxuñ ngir saboter kenn waxuñ ngir contre kenn darsi bi ñuy jàngale tey moom moo toll foofu te dañ koy leeral inna akramakum indallahi atqaakum ki gën a tedd ci yéen fa sun borom mooy ki gën a ragal yàlla ki la gën mooy ki la gën ay jikko wax dëgg yàlla mënoo mel nu la neex ba noppi di gën kenn kon ngëneel moom mi ngi ci jikko rek te wax dëgg yàlla tegtal yi koy wane dafa bari lool dangay gis koo xam ne bi mu jógee njëkk naa jaar ci mbooy topp bakkanam daal di suufe lool xëy ndimbalal yàlla dikkal ko rek mu daal di gindiku daal di tege ci dëgg tege ci njub di góorgóoru ci lu baax ba mujj gën ñëpp Seydina Omar ba muy nekk ci kéefër di defi safaan booba fi mu nekk ni néew fa woon waaye bi mu duggee ci lislaam góorgóoru ci boroom daa dem ba boo tuddee yonent bi tudd Abubakar moom ngay tudd loolu jikkoo ko jox ak ragal yàlla bari na ci ñoo xam ne njëkk ñu ñëw ci Sëriñ Tuubaa ñenn ñi ay ceddo lañu woon ñenn ñi ci seen bakkan lañ nekkoon waaye biñ ñëwee ci sëriñ bi teg loola ci suuf mu defar leen def ci ñoom leeru yàlla ñu daal di gën mboolem seeni mbokk te loolu jikkoo ko def ci ñoom ak ragal yàlla kon mbaax ak ragal yàlla ci la ngëneel nekk nekkul ci leneen lu dul loolu ak koo mën a doon xamal ne tey boo góorgóorloo ci sa boroom tamit dëgg ci yow mën ngaa dem ba ci coobare yàlla nga tiim ñoo xam ne jàppoon nga ne démb ak barki démb ñoo la gën te su boobaa loola ci gëm yàlla ak ragal yàlla rek ci nga koy amee koo mën a doon tam ak foo mën a egg ci yàlla ba wëlbati ko sàggan topp sa bakkan topp sa bànneex boo demee léegi nga nekk ca suuf ñépp gën la kon ci góorgóoru ci lu baax rek ci la jaam bi yéegi ci boromam ci lay làq ay ngëneel ci lay gënee kudul moom ci ñàkk a topp yàlla ak sàggantam ci la jaam bi wàcc ba lépp man koo gën ba bàyyi ma sax man koo féete kaw kon ñu góorgóorlu ci lu baax xam ne man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha ñu ngi jégalu bu baax dars bi tey niñ ko indee xaw naa am yum nuru te fekk sax yu yëpp amul waaye dafa tolloog loo war a wax rek moom danga koy wax te alxuraan moom duñ ci cof dara luñ ci war a leeral rek dañ koy leeral waaw ñoo xam ne daal mbaax ak ragal yàlla rek moo am solo ci la nit di gëne moroomam ci la nit di ëpp tedd nga moroomam fa sun borom subhanahu wa taala ñu xam ne bind gi wuute gi ci ay melo wuute gi ci ay giir ki xeet yooyu yëpp rek loolu sun borom moo ko def ngir wane kimtaanam waxoon naa ko fi ci ginnaaw ci jotaay yi jàlloon bi mu ne wa min ayaatihi xalqu samawati wal ardi daf caa tegoon waxtilaafu alsinatikum wa alwaanikum kon wuute gi ci ay melo ki làmmiñ muy xeet yi yépp suñ borom ne daf ko def rek ngir feeñal kimtaan daf ko feeñal rek ngir mu nekk kimtaan inna fi dalika la ayatin lil alamin waaye nag taxul nag ngëneel nekk foofa nag loolu ñu war a yéemi suñ borom rek la waaye xam ne loola du tàqale ak dajale la te it du ngëneel waaye nag wa min ayaati yi la wax dañ caa war a settantal muy waxtilaafu alsinatikum wa alwaanikum loolu wuute rek yàlla def ci kaw la waaye teewul ak ànd rek la war a jur ndax li taarafu waaye nag buñ demee ci ngëneel nag moom ci mbaax ak ragal yàlla rek ci la nekk nii kon ñi ngi jégalu ñëpp rek tey baalu àq ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
fekkee ne yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bi ñu dugal rek da nga ko am ci sa YouTube directement wasalaam. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات نالوا بقف الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات نالوا بقف الذي جاء الأمين به عليه منه صلاتي كل ساعات من المناقب ما لا يحتوي خلم ولا لسان بقبط أو حكايات منها تبحر في علم شريع